benn doomu Serigne Touba moo nekk Mbàkke Kajoor boo xam ne gis nañ barabam muy soxna Astu Kajoor soxna Saynabu nag njortu nañ ne fa la nekk waaye leeruñu waaye ci doomi borom Touba yi la bokk. ñaari doomi Serigne Touba ñoo nekk Mbampuna nag mi ngi ci ginnaaw Ndulo soo jógee Mbàkke jëm Ndulo boo rombee Ndulo tuuti boo xoolee sa wetu càmmoñ da nga gis benn tableau buñ bind Mbampuna soo ko laajtee ñu wan la ko foofa ñaari doomi borom Touba fa nekk muy soxna Umu Kalsum Mbàkke ak soxna Xadijatu Mbàkke soxna Xadija mi itam moo Cheikh Mamadul Bachir ñoo bokk soxna Fatima du maam. benn doomu Serigne Touba moo nekk Kër Mandumbe nag ma ngi ci yoonu Louga dëkk bi ñuy wax Njaañ nag la nit ñi di gën a miin waaye boo fa demee danañ la won dëkk ba. benn doomu Serigne Touba moo fa nekk muy Cheikh Mouhamadou Abdoulahi benn doomu Serigne Touba moo nekk Gédé Bousso muy soxna May Munatu Mbàkke moom nag ku yàgg la ndax 1914 la gane jamono moo ko sëñ Abdou Lahad ñoo maase yaayam tam mi ngi tudd soxna Saynabu Mbàkke moom sëñ Mbàkke Kajoor moo ko jur. bi mu ganee jamono nag dafa fekkoon Serigne Touba sédde waajuram wu jigéen sëñ Mbàkke Bousso muy càmmeñam mu dem fa nag gane ji ko mu wàcc fa liggéey ñu yëgal ko Serigne Touba Serigne bi wax ne nañ ko denc foofu ci Gédé ñu denc ko ci biir armeel ya donte barabam nag yombut la gis waaye ci biir armeel yi lañ ko denc ndax dafa yàgg lool muy soxna May. ñaari doomi Serigne Touba yi des muy Assane ak Ousseynou te ñu bari xamuñ leen moom itam jëlee naa ci kilifa gu baax a baax mu wax ma ne ñu ngi leen denc Fass Touré waaye loolu dafa jiitu géej gi moo tax ñoom itam gis seeni barab yombut waaye foofa lañ nekk. lii mooy juróom benn fukki leeri Serigne Touba ak juróom benn yi nga xam ne def nañu ay gëstu yu leer a leer tudd seeni tur ba pare gis seeni barab ñetti barab képp lañ ci gisul waaye juróom benn fukki barab ak ñett yépp ku ko bëgg a gis mën nañ la ko won ñett rek lañ ci gisul muy barabu soxna Saynabu Mbàkke teewul nag ñu njortu ne ma nga Mbàkke Kajoor barabu Sëriñ Asan Mbàkke ak barabu Sëriñ Ousseynou Mbàkke jëlee nañ tam ci kilifa mu wax ne ñu nga Fass Touré waaye dañoo yàgg moo tax bañ fa demee tam gisuñ leen waaye wér na ne ñoom ci njabootu sëriñ bi lañ bokk ndax waxoon naa léegi bayit wi nga xam ne ci la Sëriñ Musaa Ka tudd seen waajur ba pare tuddaale leen bi ummi naa mañ tudde Faati Asana maynu Ousseynou dellu maynu Asana te soxna Faati Asan Jóob moomu nga xam ne mooy seen waajur mooy waajuru Sëriñ Baaxir Bousso moom Sëriñ Mbàkke Bousso te soxna soosee am na ak Sëriñ Mbàkke lu jege fukki bant ci gëstu yi nga xam ne def nañ ko